demal ci suurat fussilat boobu bi alxuraan nga dem ci suurat fussilat nga tàmbale ko ci aaya 30 suurat fussilat mooy numéro 41 yàlla di ci wax naan ñi nga xamante ni dañoo ne seen borom mooy yàlla rek du keneen du leneen jaamu yàlla rek wóolu yàlla rek yaakaar yàlla rek bu neexeek bu mettee yàlla rek duñu dem ci seetkat njabarkat gisaanekat duñu yaakaar keneen waaye yàlla rek la ñuy yaakaar yàlla rek la ñuy wóolu ñoo xam ne dañoo wax loolu ba pare ginnaaw ba mu nekkee seen xol ñu dëggu ci teg seen tànk nag fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ak saxaabam radiyallahu anhum ajmain yàlla nee na ñooñu noonu bu ñuy dee yàlla moo leen di jàppale yónni ay malaaka allahu akbar malaaka yërmande jox leen bonne nouvelle ne leen bul leen tiit fa ngeen jëm bul leen jàq fa ngeen jëm te bul leen jaaxle tamit bul leen tiit ca la ngeen bàyyi seen ginnaaw te nag ñu ngi leen di wax naan fa ngeen jëm aljanna ngeen di dugg allahu akbar yàlla na yàlla may ñu ko yàlla na yàlla def ñun ñëpp yàlla yërëm ñu may ñu mujj bu rafet leeru bàmmeel dugal ñu aljanna mbokk yi àdduna bi gàtt na bu ñu jaay suñu àdduna mbokk yi bu ñu jaay bés pénc ndax àdduna bu ñu nekk ci àdduna ba fàtte ni kat léegi ñu wuy ji borom bi subhanahu wa taala nañu médité aaya yi yàlla nee nañ moom loolu waaj yërmande la bu jógee ci borom bi subhanahu wa taala ak njéggal yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu kon mbokk yi ñu déglu surat fussilat ubbil bul nangooti mukk ñu lay nax waaye jëlal alxuraan nga jàng nga dem ñu jàngal la firil la ko yàlla alxuraan kàddu yàlla la yàlla mooy wax mu ne ca surat fussilat mooy numéro 41 verset 30 ba wàcc 31 ba ñëw ba ci verset 32 yàlla mu ne ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا ليرم يدخلني الجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم الله أكبر لو soxla biir aljanna danga ko ciy am loo aajo loo bëgg amul ni interdiction amul aljanna loo soxla allahu akbar ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم الله أكبر ci yàlla la jóge borom yërmande allahu akbar yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu kon mbokk yi alxuraan ak sunna nañu doy ak dégginu jàngale sahabatul kiram radiyallahu anhum nañu jaamu yàlla wéetal yàlla xam nañ ñaata at lañ am waaye xamuñu ñaata at ñaata weer ñaata bés moo ñu dese te nag dee day bette bàmmeel nag kenn du la fa fekk bés penc ci waxi noppi ku nekk nag di nga am lu la doy mbokk yi nañu tuub gaaw dellu ci yàlla avant dee di ñëw kenn nag xamul kañ la dee di ñëw waaye fan la dee di fekk te naka la fa dee di fekkee xamuloo ko malakul mawt nag yàlla moo ko yónni qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun avant muy ñu yegg si foofu nañu tuub dellu ci yàlla jàpp ci alxuraan ak sunna yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit waaye boole ñu ci waa aljanna firdaws ci yërmandeem allahumma amin ya rabbi